revue de presse. yéen kay ñaan di ceek Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca ginnaaw musiba ga woon te 6 kilos ca Kaffrine beneen moo am ni ki démb ca Sàkkal ca Louga wàlli tamit mbaa jàmm la bés bi la journée benn Njaga Njaay ak benn camion ñoom mbëkkante ñaar fukki bakkan ak ñaar ñàkk seen bakkan lu ëpp ñaar fukki itam am ci ay gaañu-gaañu yëgle kaay groupe immédiat bi ne tey laa leen wax dëgg li waral accident bi ci yoonu Ndar bi ndax dawalkatu Njaga Njaay bi mënoon moytu benn mbaam bu doon jege tali bi far dal ci kaw camion bi musiba gi am ba bakkan yu bëri faatu ci lii te mbir maa ngi xewee ca dëkk bu ñu naan Ngën Saar laas ne ginnaaw accident bu woon ci 6 kilos beneen accident moo am démb ca Ngën Saar ca Sàkkal benn camion ak benn Njaga Njaay ñoo mbëkkante ñaar fukki bakkan roti ñaar fukki nit ak ñett am ci gaañu-gaañu looloo tax ba premier ministre bu Sénégal Amadou Ba di sàkku ci VDC yi ñu yemale ko ci kilomètre 10 kilomètres par heure ndaxte moom premier ministre bu Sénégal nee na li am ci tali bi daal mënta wuy mukk ndaxte faw mu dakk waaye loolu mooy dëgg waay vox bi ne ginnaaw ñeent fukki nit ak benn ñaa ko seen bakkan ca 6 kilos ñaar fukki bakkan ak ñaar ñoo faatu niki démb ci accident ba ca Sàkkal te bokk na ci li ko sooke benn mbaam ak chauffeur yi nga xam ne xël la ñuy daw ci kaw tali bi ak surcharge yi oto yi yëpp a fees tel lii waral l'accident yi ci kaw tali bi yëgle kaay bi ne kaar Njaga Njaay bi ñeent fukki nit ak juróom-ñaar ñoo ca nekk ci li waroon yëpp fanweer ak ñaar maanaam fukki nit ak juróom ñoo ci yokk daa surcharge te démb na ginnaaw l'accident bi gars yi mobilisation wurée la ñu amal ngir taxawee ñi amee gaañu-gaañu ndax démb benn avion ak benn hélicoptère la gars yi indi ngir rawali ñi amee gaañu-gaañu ci mboolem l'hôpital yi ci réew mi rawatina ci Ndakaaru capitale bu Sénégal yëgle kaay bi ne juróom benn fukki nit ak ñett ñoo ñàkk seen bakkan ginnaaw accident bu woon ca Siglo ak démb ca Sàkkal sur Quotidien lim ki kay yokku na ndax juróom benn fukki nit ak juróom ñoo ñàkk seen bakkan ci l'accident yi lu ëpp téeméeri nit am ci gaañu-gaañu ci benn ay bés rek ci réew mi li ëpp na de le Quotidien diggante Siglo jàpp Sàkkal deret gu bëri moo tuuru ci tali bi ci juróom benn ay bés ndax accident ngi mel ni tulleeg mala ci réew mi loolu tax ba kilifa yi ci réew mi ne mesures yi jël barki démb ba ginnaaw conseil interministériel bi falaa budd ndax par la force doole mbaam dañ koy jëfee rek ngir accident yi daal mën a wàññeeku ndaxte Amadou Ba nee na li am ci tali bi daal mënta wuy mukk ci réew mi ndax faw mu dakk enquête ne tali bi kay tàng na lool waxtu wi ginnaaw accident ngi mel ni tulleeg mala ci réew mi te ba ci mujj rek mooy bi am ni ki démb ca Sàkkal ñaar fukki bakkan ak ñaar ñoo ci rot Ibra Top maire bu Ngën Saar ci enquête ne li loru ci l'accident bi yëpp ay mbokk lañu te am na sax ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay Amadou Ba premier bu Sénégal ne irresponsabilité dëgg moom ci accident bi moo tax ay daan daal lu mën na ñàkk la l'observateur yi li am ci tali bi daal ëpp na de l'info ne mbaadu musiba dëgg moo gën a si suñu réew du Sénégal ginnaaw accident ngi mel ni tulleeg mala ci réew mi libération ne juróom benn fukki nit ak juróom ñoo ñàkk seen bakkan ci tali bi ci duru benn ay bés te kenn ku mujjee ñàkk bakkanam ginnaaw accident bu woon ca Sàkkal ci hélicoptère bi ñu ko dugal ngir rawale ko ci Ndakaaru capitale bu Sénégal la ñàkkee bakkanam am na itam yeneen ñaari blessé yoo xam ne dañoo nekk ci état bu garaw ndax waxtu yi seen bakkan ci diggante dund ak dee la nekk libération ne ñoom ñu loru ci l'accident bi yëpp ay mbokk lañu te benn xew la ñu jóge ñoom ñëpp laataa musiba gi di dal seen kaw am na ci koo xam ne ay gaañu-gaañu rek la amee te ñett ci ay doom ci accident bi la ñu faatoo yëglekaay bi yamu ca ndaxte nee na ca Kédougou benn oto moo fa mbëkk benn oto boo xam ne dafa taxaw ndax dañ ko doon contrôlé te waa ji amoon gaañu-gaañu daa mujjee ñàkk bakkanam te Alpha Diallo la sudu Le Soleil ne ginnaaw ñetti fanu dëj yi nga xam ne la suñu réew di Sénégal nekkoon beneen dëj nag amal na ci réew mi ginnaaw li xew démb ca Sàkkal ñaar fukki nit ak ñaar ñoo ci ñàkk seen bakkan ñaar fukk ak ñett am ci gaañu-gaañu juróom-ñaar nekk ci état yu doy waar te ñoom juróom-ñaar yëpp Le Soleil nee na ci hélicoptère lañ leen rawalee indi leen fii ci Ndakaaru capitale bu Sénégal La Tribune ne musiba dëgg kay moom ci réewum Sénégal ndax ci juróom-ñetti fan rek ñaari accident moo yóbbu Barsak juróom benn fukki nit ak ñeent doy na war téeméeri nit ak fukk ak juróom-ñett am ci gaañu-gaañu te ñoom ñëpp hôpital bu Louga moo leen jël en charge yëglekaay bi ne ñi faatu ci l'accident bi yëpp xàmme nañu leen ndax xam ne ñoom ñoo ñan ginnaaw accident bu woon ca 6 kilos ak bu woon démb ca Sàkkal lépp téeméeri million état bu Sénégal génnee ngir ñu loolu ci l'accident yi source ne nga yëg nga ñàkk yëg borom mbaam mi war a jëlee gi yëpp waxtu yi ñu koy seet gu rëy ca Louga la ko wër lu jëm ci visite technique yi source nee na même centre bi nekk fii ci Colobane tax ci Ndakaaru capitale bu Sénégal amul ay machine wàlli tamit mbaa jàmm la te li gën a doy waar ci mbir yi mboolemu centre visite technique yi nekk ci réew mi amuñu jumtuwaay comme yi am looloo waral vérificateur yi seen loxo la ñuy xoolee ak seen i gët rek ndax amuñu benn jumtukaay ca Thiès kaay bi ne dëgg ñaari gaar source nee na chauffeur yi ñoom seen oto yi duñu dem ndax fa ñu gaar la ñuy gaare seen papier yi la ñuy yóbbu te ñoom ñëpp dañuy am visite technique lii tamit mbaa jàmm la 24 heures ne ginnaaw jiyee yi am ci réewum Sénégal war nga këpp ak mesures yi nga xam ne état bu Sénégal mu ngi koy jël benn par benn li war dëgg nag mooy coow li jeex tàkk ak kaddu yi jëf daal topp ci bés bi le jour ne ginnaaw accident ngi mel ne tull ak mala ci réew mi ak yorinu mbas mu bon ci réew mi ndax Mansour Faye càmmiñal Mariam Faye dañ koy tëbal ci gouvernement bu Sénégal am déet en tout cas coow li bëri na de yëglekaay bi ne Mansour Faye kat daa dem sax ba tàmbalee indi jeune dëgg ci gouvernement bu Sénégal yëglekaay groupe immédiat bi ne Mansour Faye day dem am déet en tout cas coow laa ngi ne cour ci réew mi ginnaaw accident ngi mel ne tull ak mala grève transporteurs yi ak rapport Cour des comptes bi nga xam ne musiba dëgg la fësal ci yoreel gi ci Sénégal Mamour Cissé ne amul laami ndax li war dëgg kay mooy Mansour Faye tekki na ba tànk wala boog ñu tëbal ko ci gouvernement bu Sénégal yëglekaay groupe immédiat bi ne tey ji nag ci guddi gi le transporteurs yi door seen grève boo xam ne amul app waaye nag grève boobee waa Afrique ne nag bu leen ci kenn tudd ndax bokkuñ ca Le Soleil ne waa Afrique ne nañu bokkuñ ci grève bi te
yokkuñu paas yi nongo fal ci yëglekaay bi ne amul benn syndicat boo xam ne mooy jël dogal seen place ndax ñoom grève bi bokkuñ ci tey bokkuñ ci ëllëg jaraaf yi sundoo ci fax sobi ne ni li am ci réew mi loxo jëne yi daal génnu ci déedéet loolu tax moom jaraaf muy sàkku ñu dellu ci cosaan ak suñuy aada ba noppi dakkal tëgg bool yi ci réew mi ndax moom jaraaf nee na li am ci réew mi yëpp tëgg bool yi daal génnu ci Walf Fadjri ne ngelawal fippu dëgg nag moo jolli ci coalition Benno Bokk Yaakaar La Tribune ne léegi lan moo tax waa parti socialiste waa réew mi ak waa AFP ñoom ñëpp nekk ay allié njiitu réew mi Macky Sall di fippu ak wane seen bopp ginnaaw ñetteelu mandat bu Macky Sall jiitu réew mi yëglekaay bi ne en tout cas muy parti socialiste di réew mi ba ci AFP ñoom ñëpp seen dayo daa wàññeeku bu baax a baax ndax nañu meloon daal mënatuñ ko léegi fa jox kàddu gi meeru Dabali Samba Sall mu ne kàddu yi nga xam ne Abdoulaye Wilane yëkkati na ko ak képp koo xam ne àndoo ci ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall jëlee seen dëbës ak say kaaka abale ci coalition bi ndaxte neen amatoo fa place bés bi le jour ak le quotidien Papito Kara Fadilou Keita ak Ousmane Diagne ñoom ñëpp bàyyi nañ leen mbir yaa ngay nooy seen kaw ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb yëglekaay yi fësal doomi Grand Yoff bi Zarko ginnaaw ndam li mu am ci kaw Ada Fass amoon neex moo koy dëggu ndaxte ama neex nee na nañ ko jox Zarko mu defal ko bagage ndax bu ñu jàkkaarloo way da ko dóor mu daanu ñu daanu ñun ñëpp ci les échos yëglekaay bi ne Ada Fass ak Zarko nag dinañ toog benn at woo xam ne du ñu sëgg bëree ndax dañoo dépassé lool temps bi leen jox te CNG daal moo fa jaar bés bi la journée musiba dëgg nag moo am ca Kolda ndax benn borom kër moo jóge ci benn garabu guy daanu dee mais da ngay seet loolu rek